صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziare bu baax di la jox sa wàccuwaay di nuyu njabootu maam borom Touba gi ñu fekk ci barab bi yëpp ku ci nekk ñu ngi lay nuyu di la ziare bu baax a baax a baax maa ngi lay nuyu ci sama tur ak turu délégation bi ma àndal yëpp te Alaaji Modou Mbaye lim leen léegi ñii bàyyeekoo ci kër gi ñuy wax ONAS mooy fa ñu ne ñii bàyyeekoo ci sama njabootu politique gi may àndal di yëngatu di jàppale son excellence le président de la république Macky Sall ñi ngi amaat mbégte sëriñ bi ñëwaat ci place bi ba noppi nag fekkaat la fi ñi ngi ñaan yàlla yàlla na yàgg ndax nag du guleet suñu ñëw fii tey ci kër gi nga taral ñu fi doon nañ fi ñëw booba ñu ngi woon ci yeneen position tey yàlla dogal ñu nekkaat ci position boo xam ne dafa am liggéey bu son excellence le président de la république Macky Sall yëkkati jëmale ko ci dëkk bu sell bii di Touba muy ay projet yu mag a mag ci wàllu assainissement yàlla dogal moom ci confiance am mu teg ma ci bopp ONAS boobu kon loolu sant yàlla la ndax yàgg nañu am yéene ci dëkk bi yàgg nañu fee di la fi fekk waaye mission boobu ñëw dooleeku ci kon sëñ bi dañuy dollee sant yàlla bu baax a baax a baax a baax fa tabarakallah liggéey boobu bi ko président sumbee ci 2022 def nañ ci ay jéego yu am solo ndax biñ koy lancé daaw dafa tombeek màggal gi dëgmal di war a ñëw ñu def lu ñuy wax ay mesures conservatoires maanaam ay liggéey yoo xam ne bokkul woon ci programme bi waaye dañ ko waroon a def ngir gàttanu màggal gi nga xam ne dafay tombeek nawet situation boobu moom la ñu amaat ren président de la république joxe ndigal li wàcc ba ci ñun ñu santuñu mbooleem matukaay bu ñu war a jël ngir wàññi mbënn mi wàññi inondation yi wàññi coono yi ñu dugal ci suñu loxo ñun ONAS ak mbooleem service yi nga xam ni ñoom lañ ko seqal ni ngeen ko xamee nag sëriñ bi liggéey boobu dafa dara jël ab diir ñi ngi ci di doxal waaye noppeegut waaye nag gannaaw màggal gi dafa yegg si ONAS xalaatoon ay mesures yoo xam ne ay mesures yu am solo la lu ñuy wax mesure conservatoire ngir wàññi jafe-jafe askan wi duma ko lim service yi ñi ngi nii toog ñi ngi ciy wax guddi ak bëccëg li ma bëgg a teg sama baaraam rek mooy li nga xam ni mooy réseau assainissement wu Touba ku ne xam nañ ndox mi bu dajaloo ci dëkk bi barab bu ñu wax Kër Ñang fa lay dem ren ONAS fexe na ba doubler capacité bi nga xam ni mooy capacité Kër Ñang ndax 2800 mètres cubes la doon jël ren yóbbu nañ ko ci 6000 mètres cubes ci waxtu moo tax dégguñu ba fi ñuy wax ak ñii tey li ndox mi di bari dégguñu débordement ci bassin boobu di Kër Ñang yeneen zone yi nga xam ni mi ngi am ndox te projet bi nekk fa gis nañu itam liggéey bi nga xam ni moom lañ fa def
mooy canalisation yu mag yooyu nga xam ni ci 3 mètres la ci yaatuwaay 2 mètres ci guddaay boobu commencé nañ ko ñoŋal nañ ci lu war a mat 3 kilomètres beneen bi ci des ci 2 bassin yi nga xam ni ñooy Pofdy ak Darou Rahman nga xam ni itam daaw ku ne xam ne amoon na ay jafe-jafe yàlla defal nañu sutura ba bassin yooyu itam liggéey nañ ko yëkkatiwaat ko ñoŋal ko yokk capacité de pompage bi ba fii may wax ak yow nii bassin yooyu itam ñi ngi am yaakaar ni incha allah danañu mën a gàddu ndox mi jógee ci barab yi fa mu jëm. beneen bassin boo xam ni tam ci mbaaxu sëriñ bi la ko génnee jox ko ONAS moo doon ay tool sëñ Muntaxa yëkkati ko lu war a mat 60 hectares nee nañ fa tabax bassin boo xam ni ndox mépp fa lay jëm bassin boobu tam liggéey nañ ko ci lu war a toll ci juróom-ñetti hectares fi mu ne nii ndox mi mi ngi jógee lenn li mi ngi jógee Ngélémou di fa dem ci lu war a mat 8 kilomètres lenn li ci ndox mi mi ngi jóge fu ñuy wax Pofdy ak Darou Rahman di fa dem lu war a mat 3 kilomètres fii ci kër Sëñ Touba gi itam joxoon nga ñu ndigal ñu yokk forage yi dolli nañ fi benn forage bi tàmbali naa dox ci fan yi ñu génn beneen forage bi ñi ngi ko samp ci kër Sëriñ Abdoul Ahad am nañ yaakaar itam fan yu néew yaakaar nañ bala màggal gi sëriñ bi boobu tam dana mën a bënn bu ko defee danañ mën a wàññi ndox bi nga xam ni moo nekk ci fi ñu nekk mën nañ cee lim yu baree bari waaye sa jot mayu la ko li ma bëgg a wax foofu rek mooy yéene président de la République ci Touba ñun ONAS moom la ñuy doxal guddi moom la ñuy doxal bëccëg moom la ñuy exécuter te fii ak màggal gi équipe yi ñi ngi fi consigné nañu leen def nañ fi déjà fukki fan yi passé fi la ñu nekkoon guddi ak bëccëg di liggéey fii ak màggal gi itam du ñu fi génn fi la ñuy des ba lépp loo xam ne war nañ ko mën a saytu toppatoo ko ba ndox mi wàññeeku incha allah taala dinañ ko def ndax dëkk boo xam ni barkee fi wàcc ay millions ngi doomu aadama yoo xam ni kenn xamul li fu toll di fi wàcc di fi def ay fan dëkk boobu war nañoo fexe ba bu ñu ñëwee ñu nekk ci condition yu baax en tout cas ñun ONAS ci ndigal yi ñu jox mooy fexe ba condition yooyu baax te ci la ñuy liggéey guddi ci la ñuy liggéey bëccëg matala lépp nag yombul sëriñ bi waaye ñu ngi ciy jéem ci suñu yéene ak suñu xam-xam ak suñu man-man waaye li ñu am yaakaar daal mooy itam ñu mën koo wax mooy bu projet bi jeexee incha allah am na barab yu bari yoo xam ne ñu doon am ndox am nañ yaakaar dina wàññeeku foofu waaye nag du tax mu jeex ndax Touba mooy dëkk bu ñu toll di dëkk buy màgg di dëkk buy yaatu donc faw toujours projet yi ñu koy continuer di ko dolli di ko dolli di ko dolli ndax dëkk bi mooy màgge noonu loolu ci gàttal laa bëggoon a wax sëriñ bi ci fi ñu toll ci wàllu liggéey bi di la talal suñu ay loxo niñ ko daan defee démb ak barki démb nga ñaanal ñu yàlla kàttanal ñu ba yéene yooyu ñu am yàlla suñu borom dimbali ñu ba ñu yeggali ko ak jàmm ah contexte bi ñu ñëw nag ku ne xam na ni contexte su nangu ñaan la ndax ñi ngi ñëw ci fani màggal ku ne xam na sëñ bi lim waxoon ci bis boobu loolu moo tax ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñëw fi ci turu directeur général ONAS waaye ñëw fi itam ci en tant que doomu kër gi en tant que doomu dëkk bi en tant que doomu sëñ Muntaxa ngir barke boobu di fi wàcc fan yi yàlla suñu borom mën koo sëmbatal ci suñu jëmm waaye sëmbatal ko ci délégation bi nga xam ne yëpp moom la ñu àndal kon ñi ngi tàllaat suñu loxo nga ñaanal délégation bi ma àndal ñoom ñëpp yàlla defal leen tawféex defal leen jàmm te ñu màggal ci jàmm delluwaat ci jàmm asalaamualeykum wa rahmatullahi taala
wa barakatuh. nee na mi ngi leen di delloo nuyoo bu baax di ko teg ci directeur général ONAS di Mamadou Mamour Diallo ak mbooleem ñi nga àndal ñëpp ci liggéey bi ne dégg na kaddu yi bu baax ne li ci ëppit nag ci kaddu yi leeral nga ko waaye li ci am solo rek li ma leeral léegi man mii ni sëriñ bi wax nag ko ne loolu doyoon na sëkk ne bu la xisee ba Cheikh Mouhamadoul Mountakha seere rek ne kenn mënut a wax kaddu yu ko xanaa jottaliwaat la cant ak ngërëm ci sa taxawaay ndax nit kat bu jëfee Cheikh Abdoulaye daf daa wax ni man duma gërëm ku ma defalul dara waaye nag buñ la joxee liggéey bi ne Mamour da nga cee wane pësteef bu rëy rëy wane ci yitte ju rëy wane ci dogu wane ci bëgg ndam ne loolu nag yëg nañ ko bu baax ne ñëw nga fi yoon boo xam ne bii moom mi sax yëgaloo ko ay yooni yoon nag yaa ñëw xoolal sa bopp ci liggéey bi ne li ci am gàllankoor it nga doxal ko sa bopp ne loolu nag yitte la ne loolu nag bettuñu ci yow nag ndax ba ñuy xam Mamour yàgg na waaye li mu xamoon ci yow rek ne moo ne ci yow xam nañ sa xol bu yaatu xam nañ sa yéene ju rafet waaye xam nañ sa fonk Sëriñ Touba te liggéey bi ñuy def Touba nag da nga koo def sa mbirum bopp moo tax nga taxaw ci taxawaay bii nga taxaw ne ndox mi moom li mu nangu ci dëkk bi daa bari waaye def nga ciy jéego ba woyofal na ko ne yoonu Mbàkke wi ci amoon jafe-jafe mooy fi ñu daggoon fan yi weesu rek bu tawee diggante fi Mbàkke mën nga koo dox lépp waxtu wala booy dem te roeg si waaye bi pompe yi baaxee ku yegg si rek jàll loolu nag yitte ju rëy la ndax pompe boobu nga fi indi ñett defe na yaakaar na ne ñaar la wala ñett la ci Sénégal ñett wala ñeent rek bariw fi daal ñu indi fi kon ñaar Touba loolu yëpp ngir woyofal métti su nit ñi kon ñu ngi lay sant bu baax di la xamal ni sëñ bi kat nee gis na yitte ji nga ci def léegi saa su rombee barab gis ca liggéey ba dara du ko jaaxal du jaaxle lu ko jaaxal ne bu la wooyee fa saase nga def ci yitte fexe ba la ko loolee ko jaaxal saafarawu ne fan yi am na bis mu am lu mu la ciy wax nga wax ko ci lu xoromu loolu mooy kat ndake saafara su jur jàngoro ne loolu nag waaye fa saase rek nga def ca taxawaay yitte ba loolu saafarawu kon ñu ngi lay santaat bu baax ndax gis nañu yitte ji nga ko def ndax yeggoon nga ci wax ko ni ko ñetti projet yi bu sottee ca may loxo rek sama mission mat na benn bi Touba la loolu lépp yëg la te xam nañu lu dëggu la ci yow kon ñu ngi yemale foofu kaddu yi ñaan yàlla lépp yegg ak jàmm ngeen am ci ndam jërëjëf. allo salaamaaleykum maa ngi jëloon ziar bu baax a baax waaw loolu la kon taw fexe ndax daanaka man daal maa ngi côté buntu Pikine donc li may def mooy damay jaar central équipement rek li ngeen ci bagage ak ñu ngi def incha Central équipement dafa centraliser lépp loo soxla ci équipement cuisine si seen ndaje diine yu mag lu si mel ni màggal wala gàmmu benn bërëb rek sa aajo daal di faju Central équipement di la jox lépp luy taaral kër di bakkanal dund gi
Central Équipement. Venez vous équiper à moindre coût. Nos prix défient toute concurrence. La qualité est notre credo. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر والسفر